dafay permettre bépp Sénégalais nekk boo soxlaa internet nga mën ko am boo soxlaa connexion nga mën ko am dina tax ba Sénégalais soxlaa ay jumtuwaay yoo xamante ne ay documents administratifs la mu tax mu bañ a di perdre temps di dem di rang wala muy déplacé muy doon loo xamante ne di nga ko mën a jot boo toogee sa kër mel ni ko kayitu juddu mais ni ko casier judiciaire ak sax boo bëggee fay sa impôt nga mën a toog fi nga nekk fay ko loolu mooy waral tamit liy sonal Sénégalais yu bëri ci wàllum suuf ba tax ay Sénégalais yu bëri ñu di leen nax day tax ku ñuy jaayati suuf di nga mën a xool ba xam ndax suuf si ñu lay jaay kayit yi ko lal lu waajib la ko jaay. Nos administrations ne communiquent pas entre elles. donc ministère de l'économie numérique du numérique def nañ ci liggéey bu am solo stratégie bi di jëlee nag 2025 2034 ak lu ko weesu waaye li ñu bëgg rek mooy doomu Sénégal ci xarala yu bees yi mën a jonganteeg fépp doomu aadama ak fépp fu mu mën nekk ci biir àdduna ba ñu xam ne ñun suñu njaboot waajal nañ ko bu kenn du leen bàyyi ci gannaaw ci lii di xarala yu bees yi.